أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. saar bi ci gën a gudd mooy suratul baqara. saar bu ci gën a gàtt inna a'taynaaka al kawthar. waaye saar bi ci gën a màgg mooy suratul fatiha. lu ci waay di wax nag na nekk loo xam ne da ngay am foo ko teg ci diine lislaam nanguwul kuy waxee xam xelam. lii wane ne suratul fatiha moo gën a màgg ci téere bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw ci jàkka ji fekk fa ab saxaaba wala ab saxaabi yu la wax baax na muy julli mu woo ko saxaabi yu bi wuyuwu ko maanaam nekk ci julleem yonent bi ne ko xanaa jàngoo waxu suñ borom bi mu wax naan istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. xanaa jàngoo fii suñ borom di waxee bu la yàlla wooye akub yonentam loo mënti nekk da nga koy bàyyi wuyu ko. après mu jàpp ci loxo saxaabi yu bi ne ko après dinaa la xamal ban saar mooy saar bi gën a màgg ci téere bi daal di koy bàyyi muy julli yonent sax moom it beru fay nekk di julli. bi yonent sallam jullee ba pare yonent sallam di génn jàkka ji dem moo ko def exprès loolu façon jàngale la nga tiim say élèves ne leen dana am lu ma leen wax balaa cours bee jeex nga jékki-jékki rek di dem di xool ba xam loolu ñu ngi ko bàyyi woon xel wala déet. ñu leen monsieur bul dem waxoon nga am na loo ñu war a wax pour nga xam ne ndakate bàyyi woon nañ ko xel loolu ñoroon na leen. saxaabi ne yonent bi saa sallam wax na am na loo ma waxoon ne danga ma ko wax de ne woon nga danga ma waxal ban saar mooy saar bi gën a màgg ci téere bi. yonent bi gësam boppam ne ko suratul fatiha a'zamu suratin fi kitaabillah daal ci teg ne hiya as-sab'ul mathani. as-sab'ul mathani mooy saar bi nga xam ne juróom-ñaari aaya la am te aaya bu ci nekk wala juróom-ñaari aaya la am moom saar bi te saar bi saa su nekk dañ koy baamtu. luy dañ koy baamtu mooy saar alxuraan fatiha looy def da nga koy indiwaat. boo julli suba boo jullee première rakka boo jàngee fatiha deuxième rakka da ngay jàngaat fatiha. tisbaar première rakka fatiha deuxième rakka fatiha troisième fatiha waat quatrième fatiha. loolu moo tudd ci arab mathani loo xam ne loo def rek da nga koy répété waat. lu tax yonent sax wax ko wa hiya sab'ul mathani ndax bu ne ko woon saar bi gën a màgg ci alquran mooy suratul fatiha rek nit ñi dañoo bëri nu ñuy mën a interpréter. da nga dégg ku ne suratul fatiha mooy baqara da nga dégg ku ne suratul fatiha mooy qul a'udhu bi rabbin nas ndax moo nekk ca côté bee boo ubbi moom ngay njëkk a jot. da nga dégg ku ne suratul fatiha mooy saar nangam ndax saar nangam ci la yàlla wax fatxu mën nañu ko tuddee neneen waaye bu ne hiya sab'ul mathani problème jeex ndax beneen saar nekkul sab'ul mathani illa al fatiha. kon baat sab'ul mathani boobu mu ko ci wax da ko ciy leeralal ne fatiha ji li ma ci jublu mooy alhamdulillahi rabbil alamin ji nga xam. kon xadis boobu ci la ñuy dëgg di wax ne suratul fatiha mooy saar bi gën a màgg ci alquran. màggaayam tax na moom suratul fatiha saar bu bari ay tur la boo ko doon lim mën ngaa yegg fukk wala nga yegg juróom-ñaar. danañ ko tuddee suratul fatiha danañ ko tuddee ummul kitab danañ ko tuddee ash-shafiya danañ ko tuddee al-waqiya danañ ko tuddee al-quranul azim ba noppi mu tudd fatihatul kitab. bëri na ay tur bu ci nekk nag am na xadis bu tax ñu tuddee ko tur boobu xam loolu rek da doon doy ab dars. li tax ñu tuddee ko suratu Shaafiya moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu àndeek saxaaba bi ñu àndeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy wër luñ lekk amuñu ko ñu dem ba ci benn dëkk di fa ñaan luñ lekk ñu fekk dëkk boobu di jàmbat
buur ba nekk ca dëkk ba doomam jaan da ko matt. ñu ne ñun de taluñu leen, wala ñun de nangam, ñun suñ doomu buur bi la jaan matt, dañuy wër lu ko mën a dindi, lu ko mën a wàcce, lu ko mën a mocc. saxaabi bi ne man mën naa koo wàccee, mën naa koo léemu. ñu ne ko ñëwal mu jàng ci suuratul Faatiha, jaan ja wàcc. yow de liñ doon wër yëpp moom defal nga ñu ko. buur bi génne ab gàtt neexalee leen ko jox ko waaye saxaaba yi la ñu doon def dara dañ ci xam àtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga dégg foofu ñu ci diine sañoo def dara ci diine lu mooy da ngay xam ban àtte la ci lislaam dogal. ñoo ne jëm ci yonent sallam laaj ko ba xam li ñuy def ndax dagan na wala déet, ndax bu ñu lekkee xar bi dana dagan wala déet. ñu ñëw wax ko yonent sallam mu ne ko ma adraka annaha ruqya wa ma adraka annaha shafiya. kon foofu la tur bi jëlee surtout shafiya, foofu tam mën na faa jëlee ñu tuddee ko ar ruqya. kon ci gàttal daal suratul Fatiha saar bu bëri ay tur la. en même temps tamit suratul Fatiha boo koy jàng ci téere bi yaa ngi gis ñu bind a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim. loolu jàngoon nañ ko fi. jàngoon nañu a'udhu billahi minash shaytanir rajim bokkul ci téere bi. amul benn aaya ci alquran buñ bind a'udhu billahi minash shaytanir rajim laysa min alkitab. waaye kàddu la goo xam ne saa boo jàng alquran danga koy wax. yàlla moo wax wa ida qara'ta alqurana fasta'id billahi minash shaytanir rajim. sooy jàng alquran muslul ci yàlla mu musal la ci shaytanir rajim. yonent sallam na bu daan jàng moom nan la daan musloo def a'udhu billahi minash shaytanir rajim. kon a'udhu billahi minash shaytanir rajim muslaay la lu ñuy wax laataa Fatiha la, waaye bokkul ci téere bi sax bay bokk ci saar bi. mu des léegi bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim moom est-ce que ci saar bi la bokk wala bokkul ci saar bi, loolu tam leeraloon nañ ko fi. résultat bi ñu amoon mooy bismillahi rahmaani rahim ci téere bi la bokk waaye bokkul ci saar bi. bismillahi rahmaani rahim ci téere bi la bokk waaye bokkul ci saar bi. loolu loo koy layee ñu koy génnee mooy waxoon nañ ne saar bi as-sab'ul mathani la tudd, juróom-ñaari aaya yi boo ci dugalee bismillahi rahmaani rahim juróom-ñett lay doon. loolu mooy li njëkk. ñaareel bi mooy suratul Fatiha suñ koy jàng bismillahi rahmaani rahim bi boroom xam-xam yi dañuy werante ndax dañ koy wax ci kaw wala dañ koy wax ci suuf. est-ce que dégg nga wax ji? dañuy werante ba xam dañ koy wax ci kaw wala dañ koy wax ci suuf. te suratul Fatiha kenn ku ne xam ne boo jàng suba ci kaw nga koy wax. pourquoi ça bismillahi rahmaani rahim nekk aaya ci biir ñuy werante ba xam dañ koy wax ci kaw wala dañ koy wax ci suuf? su fekkee aaya la ci biir kon li fi ñuy waxee lépp rek lañ koy wax. kon jëmmi werante di wax naan ndax dañ koy wax ci kaw wala dañ koy wax ci suuf day wane ne bokku ci. donte li wér nee na Yonent sallam léeg-léeg ñu déggaan mu wax ko, léeg-léeg daaw ko wax ba ñu bëri dañ naan même boo ko waxul ci kaw it da nga koy wax ci suuf. moo tax léegi ngay gis kuy julli nga dégg mu teew rek ne alhamdulillahi rabbil alamin waaye wax na bismillahi rahmaani rahim ci suuf. nga gis ñoo xamante dañ naan bismillahi rahmaani rahim sañoo ko wax ci suuf il faut da nga koy wax ci kaw. moo tax léeg-léeg imam bu lay jiit wax bismillahi rahmaani rahim ca kaw. kon xamal ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci alquran waaye bokkul ci Fatiha. waaye nag aaya la bu bokk ci suratu naml. innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim boo demee da nga ko fekk foofu. léegi nag bismillahi rahmaani rahim foofu lañ ko jëlee di def saa bu ñuy tàmbalee benn saar ci njàng ci téere bi ñu teg ko ci kanamam. moom bismillahi rahmaani rahim da nga ko fekk ci saar yëpp mu nekk ci kanam ba mu des benn saar mooy suratu tawba bi nga xam ne dafa ñëw leen ne baraatu min allahi wa rasuli. am na nag ñu ne baraatu min allahi wa rasuli amul bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim moo tax bismillahi rahmaani rahim jëm ci suratu namli nekk fa, waaye foofa la newoon ñu waddal ko fële, waaye ay détails la. mais daal xamal ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci suratul Fatiha. ndax su ci bokkoon soo jàngee suratul Fatiha te waxoo bismillahi rahmaani rahim sa Fatiha baaxul. te amul kenn ku tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daal ñu ne sa Fatiha baaxul. est-ce que dégg nga wax ji? su fekkoon ci la bokk soo ñëw ne alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin doo ko sañ, parce que bismillahi rahmaani aaya la ci la bokk, il faut nga jàng ko comme ñëpp. comme que am nga droit ñu naan la da nga koy wax ci kaw ak doo ko wax ci kaw, da nga ko jàng ak doo ko jàng rek moo wane ne bokku ci.
mais nag aaya la bu bokk ci alquran ñuy def saar bu nekk ñu di ko ubbee mu bismillahi rahmaani rahim. léegi nag après ñu tàmbalee saar bi tàmbalee alhamdu. wax naa leen ne baatu alhamdu lu jar a bàyyi xel la. xoolal li gën a màgg ci àdduna mooy téereb suñu borom subhanahu wa taala. amul looy misaal wala looy xalaat wala looy wax lu indi lu gën a màgg alquran amul. ndax leneen loo fi indi lu màgg-màgg mbindeef la suñ borom moo ko jox ak màggaayam. yonent bi saa sallam maxluuq yàllaa ko bind, yàllaa ko tànn, yàllaa ko def mu gënal ko ci mbindeefam yi. mais alquran moom du mbindeef, moom kalaamullahi la, waxi suñ borom la subhanahu wa taala. sifatun min sifatillahi subhanahu wa taala, melokaan la ci melokaanu yàlla yi. kon melokaanu yàlla moo gën mbindeefu yàlla, waxu yàlla moo gën mbindeefu yàlla. kon alquranul karim mooy li gën a màgg ci li tege ci sa bët bii, mooy li gën a màgg ci loo xam, mooy li gën a màgg ci lépp loo mës a yor. téere bu màggee noonu di waxu suñ borom, premier mot bi ci ñëw loolu la jar a bàyyi xel la. premier mot bi ñëw ci leetar bi mooy alhamdu. yàlla mu mënoon naa indi leneen, mënoon naa indi allahu, mënoon naa indi beneen phrase, mënoon naa indi waaye ñëw ne alhamdu. moo tax baatu alhamdu boobu bàyyi ko xel ci sa dund, ne lu ñor yàlla ba bi muy wax ak mbindeefam yi moom la njëkk a wax. loolu lu am solo la. suñ boroom amul lum ñu wàcceel ci kaw suuf lu gën a màgg alquran. suñ boroom alquran baat bi mu njëkk a wax ak ñun mooy alhamdu. kon alhamdu moom mooy premier mot moom boo xam ne nit ki mën na koo déggee ne lii ci suñ boroom la jóge. kon yow noo war a dundee ak alhamdu lu war a am solo la. alhamdu alif ak lam bi article la, ñi jàng français. alif bi ak lam bi bokkut ak hamdu bi. article boobu dafa am lu muy wane. arab ay article am ñetti façon la. dañuy wax al istigraq, di wax al ahd, di wax al taarif. al istigraq mooy al boo xam ne bàyyiwu dara. ci exemple, as-saatu ci arab day firi montre. as-saatu day firi heure. xam nga heure ak montre bokkul. heure mooy 5 heures bi, 6 heures bi, 7 heures bi. montre bi mooy matériel bi. montre bi nga takk sa loxo arab da koy waxee as-saatu. 5 heures da koy wax as-saatu. maag yow bu ñu joxantee rendez-vous boobu arab alxuraan da koy wax as-saatu. bu yawmal qiyaamati bis ba ñu war a taxaw dañ ko tuddee as-saatu. léegi su ma waxee as-saatu ban saatu laa ci jublu, al bi may wax moo koy définir, moo koy wane. su fekkee maa yow dafa am benn montre bu ñu doon jaayante ci marché bi, mais duñ am montre bu mu ma jaay, ma jox ko xaalis bi, jox gu ma montre bi, ñu dajoo maag moom ma ne ko as-saata montre bi ban montre laay waxal, montre bi nga ma doon jaay. kon al boobu montre boobu la définir. est-ce que dégg nga wax ji? loolu lañ tuddee ali ahdu, mooy al bi yoo xam ne maa yow dañ koo xamante. su ma fekkee montre bu tege, ma yëkkati montre bi ne as-saatu hadihi, maanaam montre bii kan moo ko moom, damay wane ne xam naa montre bi. boobu la ñu arab ali taarif. su ma waxee as-saatu nag jublu ci montre, jublu ci heure, jublu ci rendez-vous, jublu ci yawmal qiyaamati, mooy al istigraq. est-ce que dégg nga wax ji? mooy al boo xam ne lépp lu baat bi yanu rek mi ngi ci biir. alhamdu jooju nag loolu la. kon lépp lu alhamdu yanu rek mi ngi ci biir al boobu. lan mooy alhamdu? alhamdu waxoon naa la ko mooy sant. sant goo xam ne li tax ngay sant du luñ la defal, ki ngay sant nim mel moo tax nga joxe xamdu bi. buñ dajee ci marché bi wala ñu dajee ci jàkka ji
nga am loo ma defal may la merci, loolu sant la. sant boobu lu ko waral li nga ma defal. su sama dara réeree nga ñëw wan ma ko may la jërëjëf dama laa sant. sant boobu lu ko waral li nga feeñal mbir mi. su ma la jàngalee nga ne ma jërëjëf, sant boobu lu ko waral li nga ma jàngal. waaye sant goo xam ne dama koy def tax jéemu maa xam loo ma defal, waaye yow yaa foor, yow yaa sell, yow yaa màgg, yow yaa yayoo leneen lu dul yow rek mu di la sant même bu yëgul loo ko defal. moo tax alhamdu lu xaw a jafe firi la, lu jafe firi la. sukuru nag mooy remercier, mooy sant rek, mais hamdu moom mooy li ngay sant dafa màgg. su màggutoon du yeyoo hamdu, sukkur rek la yeyoo. moo tax mu ne alhamdu bépp façon sant boo xam ne dañ koy def ngir ki ñuy sant moo màgg, lillaahi yàlla dong lañ koy defal. koo xam ne dama koo sant rek ngir lim màgg, du ma ko defal kenn ku dul yàlla. keneen koo sant rek daa am lu nga defal, looloo tax nga di ko sant. diw moom dama koo sant ndax vraiment moo ma xamal diine. diw moom dama koo sant ndax vraiment moo ma jur. diw moom dama koo sant ndax vraiment li muy def ci man. waaye daa am sell bu nekk ci moom, loolu laay sant, loolu amul. moo tax yàlla fexe na ba kenn ku ñuy sant ngir sell rek dana wane ne jëmm jooju sell nekkul ci moom. da nga gis jëmm jooju faatu, da nga gis jëmm jooju nelaw, da nga gis jëmm jooju xiif, da nga gis jëmm jooju di soxla loo xamante ni du bëgg benn jëmm gis bu mu koy def. da nga gis jëmm jooju di am luy génn ci moom loo xam ne loola bu sañoon sax du génn ci moom. ana sellaay ba maa fi laa yuujat maa fi. moo tax koy sant rek yàlla def na ci moom loo xam ne da lay wan ne kii doomu aadama rek la. soo koy sant ko ngir lu mu la defal, waaye ngir sellaayu jëmmam loolu mu amu fa. ndax la sant la waroon a sell ci moom bañ di ko sant, loolu kenn mënu koo gis, muy ruuxam. wax nga ku su faatoo ruux gi bu sellee mu yëg ci kaw, waaye jëmm ji dañuy wàq suuf si dugal ko fi, bu selloon duñ ko dugal foofu. jëmm ji li muy lekk ni muy setee, est-ce que seetlu nga ni nga setee? bala ngaa lekk lu set ngay lekk, ci bool bu set lañ koy def. sa soxna bu setul sax nga jàmbat ko. lal bi ngay tëdd dafay set. ak yow boo jëfandikoo li ngay jëfandikoo ba pare suy génn ci yow ni muy tilimee, fan la tilimee ba yow leneen loo xam ne setul ni nga setee moom moo la gën a setle liy génn ci moom. parce que yàlla dafa xam kan mooy doomu aadama. doomu aadama am na nu muy, suñ ko moytuwul rek mu woote ak sellal ci boppam, mu def loolu ci moom. xoolal xar mi lu ko neex lay lekk ci mbedd mi. mën ngaa yeewu sa xar fii mu di fi neefare di fi saw, ngeen di nekk te xet gi du la sonal. mën nga toog ba une semaine nga dool koy bale. doomu aadama nay def loolu ci néegam mu xool. doomu aadama na fexe mu toog une semaine boo xam ne day wax du ma laal ndox, du ma sang, du ma laal parfum, mu xool. léegi kum jege mu def ko nii. sa gémmiñ sax boo ko toppatoowul soo waxee boo yëkkati ci kaw am ko la di def nii. te yow lu baax rek ngay dugal sa bopp, lu set rek ngay dugal ci yow, fu baax rek ngay tëdd ba noppi li ngay rejeté mel noonu. seetloo moom. kon alhamdu sell wala alhamdu sant gu nekk ci ak sell yàlla rek la, wallahi alazim yàlla rek la. yàlla moomu na nga il faut nga xam ko, mooy la rabbil alamin. yàlla mooy ki nga xam ne leneen lu dul yàlla rek moo ko toppatoo ba mel ni mel. rabb mooy luy toppatoo. rabbil alamin mooy al aalam mooy lu dul yàlla. man aalam laa, yow aalam nga. ki nga xam ne moo la toppatoo ba xëy nga mel nii koo koy rabb. amul lenn ci àdduna loo xam ne dafa jékki-jékki rek mat. lenn loo gis avant muy mat am na fu mu tàmbalee. yéen ñi jàng science lépp loo gis mu mat avant muy mat am na fu mu tàmbalee. ki ko tàmbalee foofa ba matal ko loolu moo tudd rabb. kooku nag mooy allahu ji nga xam ne moom lañu war a xamdu. kon keneen koy jox xamdu daa war a nekk rabbul alamin, daa war a nekk koo xam ne mooy toppatoo monde bi, moo koy rabbu.
dafa war a nekk koo xam ne mooy yar moom lu fi màgg moo koy màggal, lu fi yëkkatiku moo koy yëkkatiku. xoolal bi mu tawee ak léegi day taw 3 jours rek nga gestu suuf soo xam ne kenn jegewu ko mu commencé génnee ñax mu vert. avant muy taw est-ce que mënoon ngaa wàqi foofu ba gis fa ñax? est-ce que mënoon ngaa wàqi foofu ba jeex fa ba gis fa benn ferñeent boo xam ne mooy jur ñax moomu? mënoo ko. ndox mi wàcc nag nga jékki-jékki suuf soosu di lu dëgër këcc génnee lu vert loolu nga xoolal loolu maanaam xel attanu ko. mais rabbu moo tax mu ne wa ida anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat. rabbu moom mooy ki nga xam ne doomu aadama xoolal ci sumu jógee nutfa toq ma niyu nga xam ne moo baqata sorewul, yàlla dem ba créer ci luy génnee deret am yax am ndawal, loolu mooy rabb. amul kenn ku mën loolu. képp koo gis muy defar rek créer wul, dafay dajale. maçon bi tabax fii daa dajale suuf, dajale ciment, dajale xeer, fer defar bâtiment bi. menuisier bi garab gi la jël yett génnee bant bu ay kolom pontam daaj defar bunt bi. borom sijaada bi am na mais ki mën a defar te moom du jël yëfi kenn mooy yàlla. war mu ne rabbil alamin. yàlla moomu nag mooy yow alhamdu. nga def man kan mooy yàlla ba tey xaw ma ko de mu ne arrahmaani mooy ki nga xam ne yërmaandeem dafa yaatu ba nit dana ko mooy mu yërëm ko. xoolal nit ñi dañuy mooy yàlla ci kaw suuf par bis ba noppi yàlla wàccee taw bi ñuy naan, wàccee ko ñuy lekk, bàyyi ngelaw li muy féex, may jox ñu jën yi ñuy lekk, jox ñu jur gi, xaalis bi pétrole bi lépp génn te saa bu ne ñu nekk rek ci mooy yàlla. lu tax loolu ar-rahman dafa bëri yërmande. yow loolu koo yilifoon yow wala man te deful li ma bëgg doo ko defal loolu. sa doom sa soxna rek boo ko yónnoon mu bañ rek léegi nga ne ko doo reer ci kër gi wala doo fi añ wala nga fexe mu génn kër gi. yow nag ñaata yoon ngay mooy yàlla par jour mu jox la wéer, jox la xéewal, jox la xam-xam, jox la xaalis, ngay jaabante fu la neex dara sikkul te yaa ngi koy def loo xamante ni loolu rek li nga koy def doy na pour mu jëlee la fi, li nga koy def doy na pour mu duma la. kooku dafa yaatu yërmande. ar-rahmaan nga ne yaatu yërmande faiblesse la ndax koo xam ne loo am jox ko ñëpp dañuy wax yow mënoo. tey bu doon tey da nga am xaalis bu doon tey mel ni milliardaire la ku mu romb ci koñ bi rek jox la dara bay jox ay noonam bay jox ñoo xam ne duñ ay nangam dañ naan moom xamul dara yor na xaalis mi xamul fu mu koy def ñëpp lay jox. kon yàlla day wax ñoo ñaan ay yàlla moom xamul fu muy def yërmande mi gi ñëpp lay yërëm même noonam yi sax mooy la ar-rahim de. bis bu yërëm gaayam yi dong jotee ñoom dong lay yërëm, ñee du leen ci boole. kon ñee bu leen ci boolee dafa yaatu la rek waaye mën na bee. kon alhamdu sant goo xam ne dafa aju ci sellu jëmmu lillaahi yàlla dong lañ koy defal. rabbil aalamiina yàlla mi nga xam ne ku dut moom moo la yar. arrahmaani yàlla mi nga xam ne moo yaatu yërmande ba ay noonam di jot ci yërmandeem. arrahimi ki nga xam ne ku mën a yërëm la ba bu yomal qiyaamate ab jullit dong lay yërëm. nga ne kan mooy kooku mu ne maaliki yawmiddiin. yàlla moomu nag maaliki moom yawmiddiini bisub fay ba. maanaam fi mu la jaarale li yëpp ba nga xam fa yàlla mu ne la nag kooku moom bisub fay ba dana tax yow bisub fay ba nga bàyyi ko xel. moo tax bu la neexee nga jàng maliki bu la neexee nga jàng maliki. malik mooy buur, malik mooy ku moom. buur ak moom nag wuute nañ. nit ki mën naa doon buur te moomul dañ koo fal. tey ji mën nañ ne président mën nañ ne moom mooy buuru réew mi est-ce que moo ñu moom moomuñu. kon malik ak malik bokku. arab malik buur la koy wax, malik ki moom. Faatiha nag am na ñu jàng Maalik am na ñu jàng Maliki am na ñu ne jàng Maliki moo gën. lu tax
ndax alxuraan xaraf boo jàng dañ lay fay fukki tuyaaba te maliki ñeenti xaraf la maliki ñetti xaraf la 40 nag moo gën 30 ma li ki maa muy 2 li ki muy 4 40 moo gën kon nga jàng malik nga am 40 tuyaabu moo gën nga jàng malik am 30 te ñaar yëpp alxuraan ji nangu na ko kon maaliki yawmi diin yàlla mooy ki nga xam ne moom bisub fay ba bis yawmu diin lan mooy bisub fay mooy bis bi nga xam ne bu ñëwee nag ci la raximam ji di feeñ bis boo xam ne bu ñëwee nag ci lay wax nag am naa yërmande lool waaye fii moom du ma yërëm lu dul ku ma daan jaamu tey moom ki daan def rek moom lay fay ndax loolu yàlla bu ko deful du ak maandu teem dafay réer bu yàlla bàyyee ba yomal xiyaamate rek mu ne yéen ñëpp baal naa leen dugg leen àjjana da nga am ñu ne vraiment man ñaata yoon ma yeewu fajar nit ñi di nelaw ma dugg ci jàkk ji yàq sama nelaw yi ñaata yoon ci sedd bi ma dugg ci ndox mi sangu pour dem mën a julli ji ñaata yoon ma jël sama xaalis dem di ko saraxe te ma soxla woon ko ñaata yoon ma gis jigéen bëgg ko lool ma xam ne yàlla daf ko xaraamal ci man ma aaye ko sama bopp loolu yëpp ma def ko ngir bis bii nga ma ñëw mu yemale ñun ñëpp loolu moom ak tooñ la mi ngi mel ne rek borom service boo xam ne dafa toog ci service bi joxe ay ordre ñuy liggéey mu ñëw rek fay ñëpp même prix daal dem yoonam ñu doon liggéey dañuy sànni li leen fay ñun liñ fi daj ñun ñu ngi liggéey gaa yaa ngi nelaw bi ñuy liggéey gaa yi dem nañ seen yoon nekkuñu fi muy fay ñëw fay ñun ñëpp kon bu yowmal qiyaamate yàlla ku liggéeyul du la fay donte ku bëri yërmande la ndax su fayee ñëpp dafay tooñ ñi doon liggéey ndax da leen di fayandoo ak ñi nga xam ne defuñu dara te loolu du ko def maalik yawmi diin lu jar a bàyyi xel la waaw maalik yawmi diin nga xaw a jaaxle nag bi nga jàngee alxuraan di njàng mu njëkk mi ku ko xam dëgg boo yeggee foofu da ngay taxaw ku yegg ci maalik yawmi diin da nga war a taxaw obligatoire ndax yi nga doon wax yëpp mooy kan mooy yàlla nu yàlla mel lan la yàlla di def nga ne damaa war a jaamu nag waaye waruma jaamu nag ku dul kii nag parce que il faut nga taxaw nga ne ko iyaaka yow dong naabudu nag la ñuy jaamu vraiment ndax kenn nekkul rabbul alamin kenn nekkul rahman kenn nekkul rahim maaliki yawmi diin kenn nekk ku dul yow kon su ma demee bay jaamu nag du ma jaamu kenn ku dul yow ñun arab suy wax iyaaka naabudu yow rek la ñuy jaamu waruloon wax iyaaka naabudu iyaaka aabudu la waroon a wax yow dongul la ñuy jaamu mu def ko parce que yow individuel nga maanaam yow kenn nga war a iyaaka aabudu man yow rek laay jaay jaamu mais nga ne iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu est-ce que ñeneen ñi danañ ko jaamu est-ce que dalaa wóor ba nga leen ciy dugal ñu ne jataay bi moo laaj loolu mu mel ne nga ñëw ci kanamu kilifa kanamu buur war a am service boo ko war a defal te nga ragal nga bañ koo matee nga ne ko ñun de vraiment ñun moom suñ lépp yow lañ koy nangam pour dugal ci ñëpp pour bu ëllëgee su affaire bi manqué nga ne ko du man dong maa gaañi la foofu genre xaw a daw res la parce que gis nga ne maqaam bi xaw naa rëy vraiment bi nga waxee alhamdulilah rabbil alamin ba yegg ci maaliki yawmi diin yàlla rek nga jàkkaar loolu nga ne ko yow rek laay jaamu nga ne ko yow rek la ñuy jaamu bu ko defee su fekkee ne yow jaamoo ko keneen dana ko jaamu sa wax ji bañ a def ay fen est-ce que dégg nga wax ji loolu laa la waxoon de yow dong la ñuy jaamu man xëy na man gàtt mi naa jaamu ma la waaye am na ñeneen ñu la jaamu arab it iyaaka maf'ul bihi la arab duy jiital maf'ul bihi maf'ul bihi bu dee ci français yéen da ngeen di am verbe ak sujet ak lu ci topp complément complément dafa war a mujj xam nga arab ñu ne jiital complément bi arab kañ lay jiital complément su fekkee day wax ne jëf ji yow dong la koy defal mais arab bu jub bi mooy na'budu iyyaka mu nekk verbe sujet complément
mu ne iyyaka na'budu jiital complément bi ci verbe bi ak sujet bi pour wane ne loolu du ma ko defal kenn yow rek laa koy defal. kon soo waxee loolu ba noppi génn di jaamu keneen ku dul yàlla la nga waxoon ca sa sortu Fatiha ba dindi nga ko. kon lan moo am sens sortu Fatiha baatu iyyaka na'budu boobu nga xam mooy lan mooy jaamu. mbokk jullit ñi il faut ñu xam lan mooy jaamu ndax chaque jour ñu wax yàlla yow dong la ñuy jaamu kon war nañoo xam lan mooy jaamu ba loola nga xam ne nekk na jaamu duñ ko defal keneen ku dul yàlla. jàppal li ma lay bëgg a wax yii ma lay bëgg a wax mooy li gën a feeñ ci jaamu bi ci njëkk mooy ñaan looy ñaan rek yaa ngi koy jaamu. moo tax yoon saa sala ne ad-du'aa huwa al-ibaada ñaan mooy jaamu. mu waxati feneen ad-du'aa muxul ibaada bu ñu wax jaamu ñaan a tax ñuy wax. mu waxati feneen ad-du'aa nisful ibaada jaamu yàlla bu ñu ko xaajoon ci digg bi genn wàll gi ñaan la te boo xoolee sa julli lépp ay ñaan la. kon jaamu yàlla bi gën a feeñ jaamu yàlla bi gën a fés jaamu yàlla bi gën a leer mooy ñaan. kon bis boo jëlee ñaan di ko defal keneen ku dul yàlla yaa ngi jaamu keneen ku dul yàlla. kon bis naka tey moom leneen nga war a def waaye ñaan moom yàlla rek. dana waaye su ma man léeg-léeg ma dugg ci biti bi nag dajeeg saa waay ñaan ko 100 francs di léeg-léeg ma am soxla ci koñ bi waa ji yoreel ma fukki dërëm wala juróomi dërëm ma ne ko may ma foofu dara kon ñaan googu nag ñu ne ñaan ñaari façon ñaan nit ki ci loo xam ne moom mën na ko ci ay lu mu lay jox waxee su ko te it nga jàpp ne bu la ko joxee moom mayu la ko yàlla moo la ko may kon yàlla nga ñaan ba tey su ma la ñaanee ñaar fukk yàlla la jox ñaar fukk bi yow en même temps yàllaa def sa xel jox ma ko ak sa xol kon yow ci biir mayoo ma ko yàlla moo ma ko may ndax moo naa la ko ñaan nga bañ ndax ñaata yoon laa la ko ñaan nga bañ ma génn keneen ku ma ko ñaanul kooku may ma ko kon nag dana rëy lool dana garaaw lool moom ñaan bi nga xam ne moom xam nañ ne yàlla rek lañ koy def mooy ñaan ak wér ñaan fan wu gudd ñaan wërsëg ñaan sa lor yi war a wàcc sa kaw yi am lu la ko défensal ñaan njëriñ yi nga soxla am lu la ko indil loolu xam nañ ne kenn mënu ko kudul yàlla loolu moom soo ko defee jëmee ko ci keneen kudul yàlla yaa ngi jàmm kooku boo ko waxee boo ko waxu kon sañoo war dem ci nit di ko wax maa ngi lay ñaan nga defar samay mbir yàlla rek moo mën a defar say mbir waroo am benn feebar dem ci kenn di ko wax maa ngi ñaan nga teggil ma sama feebar bi yàlla rek moo ko mën a teggi waroo am soxla yu wërsëg di ko ñaan kenn yàlla rek moo la ko mën a jox kon ñaan mooy jaamu yàlla bi gën a feeñ loolu war naa tax amul kenn ku ñu war a ñaan ku dul yàlla moo tax ñu ne même boo demee ci bàmmeel ba am ku fa tëdd di ku baax bis boo juumee ba ñaan ko dugg nga ci bokkaale boo xam ne sa iyyaka na'budu ja ba boo nga yeesalaat ko waaye yàq nga ko am na ñoo xam ne bu ñëwee ci bàmmeel nag borom bàmmeel ba dañuy wax naan ko indi naa fi samay soxla xam nga li nekk ci man maa ngi lay ñaan wallahi al-azim maa ngi lay ñaan nga teggil ma ko maa ngi lay ñaan nga nangamal ma ko te maa ngi wàcc sama borom ne wallahi allazi la ilaha illa huwa déggu la yàlla wax na ci alxuraan nee na ku nekk ci bàmmeel yi yéen a koy wax ak moom waaye moom déggu leen ku la déggul nga di ko ñaan say soxla koo xam ne même bu doon dund mënta faj sa soxla bi naka la koy fajee bu faatoo te ci misaal ki nga gëm ki nga yaakaar ki nga fonk ki nga jàpp nit ku sell la ba nga tax di ko ñaan fekk mi ngi dund boo demee ci moom lu mu lay njëkk laaj foo jugee ku xamul foo jugee nan la xamee sa soxla yi nekk ci yow koo xam ne soo toogee ab diir mu gëj laa gis mooy la foo newoon ku xamul foo newoon te yow bi nga absenté sa soxla yi moom nga ko doon wax tey mi ngi laa wax foo newoon
koo xam ne bu toogee ay temps gisu la ne la yow yaay kan, yow yaay doomu yow noo santati, sa sant sax fàtte na ko, sa sant bi nga xam ne ñu ngi ko bind ci sa carte d'identité bi ngi sa poos, boo toogee ab diir gisu la mu laaj la sant bi, su tur yi bëree mu ne la yow daa mel ne yow yaay doomu diw, ba noppi yow ba nga wéetee woon fee moom nga doon ñaan mu jox la say soxla. doomu aadama xelam kenn xamul fan la nekk. kon ñaan damaa préciser ci du ci ñaan day jaam yàlla bu mag. moo tax yàlla ki ko gënal ci jaam yi mooy ki ëpp lim koy ñaan, ki ko gënal ci jaamam yi mooy ki ëpp lim koy ñaan. ba léegi-léegi bëgg gum la bëgg dana tax nga am soxla di ko ñaan mu bañ laa fajal soxla bi, bëgg ñaan di continuer ndax ñaan gi nga koy ñaan moo ko neex. ngay ñaan rek ba ca nga commencé vraiment man nag li ma ñaan yàgg na lool te ba tey sama soxla bi fajowul, est-ce que du ma bàyyi ñaan bi? déedéet. ñaan googu ngay ñaan moom ci la bëggee moom, ñaan googu ngay ñaan ci lay yokk say maqaam, ci lay yokk say daraja, te lim la war a may bu àpp ba jotee dala koy may immédiat. moom xam na kañ la loolu di ñëw, xam na kañ la baax ci yow, xam na est-ce que ba xam léegi la wala déet. moo tax yow da ngay ñaan rek bàyyee sa bopp sa borom, kañ la koy joxoon nan la koy joxe loolu moom yëppam la, ndax moom daa xam sa affaire kañ la war a doon. ndax léeg-léeg yow ngay ñaan benn affaire fekk suñu borom nee na affaire boobu soo ko jotee ci ngay faatu, te moom bëggul nga faatu, est-ce que dana la ko jox? du la ko jox. yow yaa ngi daw ci loolu rek fekk loolu bis bi nga koy jot rek ci ngay faatu. ñaata nit ñoo tabax kër ba war koo sancuñ ko, ñaata nit ñoo topp di ñaan man kay sama soxla fu mu ne nii waruwaay rek la, man sama àdduna man daal waruwaay su ko amoon am waruwaay rek dugg ci def soog faatu, waruwaay bu ko maanaam bu ñàkkoon a ñëw moo gën ci moom. kon comme que yow xamoo te ki xam moo la gën a bëgg sa bopp, wax sa soxla rek te génn ci. moo tax bul mës a def ci sam xel li may ñaan bari na te waa ji maanaam suñu borom joxaguma. te nag loo ko ñaan su la ko joxul léegi it dana xool lu la waroon a dal léegi moom mu teggil la ko, ndax li nga ko ñaan léegi ba noppi yégal ci sa daraja, te li nga koy ñaan bu jotee mu jox la ko. te bu la ko joxul fii faw daan la ko jox fële, ndax moo wax ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma jox leen, kon ka bokk ñaan tan la ko jox. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy yàlla yow rek la ñuy jaamu li ci gën a fés gën cee leer mooy ñaan. bokk na ca yaakaar jaamu yàlla la, maanaam yaakaar jaamu la. kon soo yaakaaree keneen wala nga yaakaar leneen wala sax nga yaakaar sa bopp, loolu yaa ngi koy jaamu. léegi am na ñoo xam ne seen àdduna yëpp seen njaboot lañ ci yaakaar, am na ñoo xam ne seen xam-xam lañ yaakaar, am na ñoo xam ne seen doole lañ yaakaar, am na ñoo xam ne maaman lañ yaakaar. bu demee affaire bi métti xaaral ma dem ci diw mu am lu ma defal pour loolu sot yooyu jaamu yàlla la. yooyu kon ak jaamu la. loolu nag waroo ko defal kenn ku dul yàlla, yàlla rek nga war a yaakaar. yaakaar mooy li nekk ci yow ci lu bon wala lu metti wala lu naqari, li nga yaakaar mu dindil la ko, wala li nga bëgg ci lu lay jariñ li nga yaakaar mu indil la ko. loolu du góorgóorlu, du pexe, du xam-xam, du xaalis, du lenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. loo jotee xam-xam rek am na ko la ëpp xam-xam boobu te jotewu ko loolu. loo jotee doole rek am na ko la ëpp doole di soxla loola di ko wër te moom jotu ci. ak génn ci dëkk bi da nga gis yow nga yor loo xam ne am na ñu la koy gën a wër ëpp la xel mi nga amee loolu te ñoom jotuñ ci. kon yàlla rek la ñu yaakaar. say mbir yaakaar ci yàlla. feebar bi nekk ci yow yaakaaral yàlla moo la ko mën a wéral mu wéral ko. soxla bi nekk ci yow yaakaaral yàlla moo ko mën a faj mu faj ko. bu yaakaar ji wéree moo tax ngay ñaan suñu borom subhanahu wa taala. koo gis muy ñaan feneen rek dafa yaakaar. kon yaakaar ju wér dafay jubbanti affaire bi pour nga ñaan ci nga yaakaar. boo demoon tey jii
nit ki léeg-léeg suñu borom dafa mën a natt nit ki ba xam yaakaar na ko wala yaakaaru ko de wallaahi la dafa mën a natt de ba xam yaakaar na ko wala yaakaaru ko léeg-léeg am lu la jot nga dem médecin bu nekk tiim la faj ba sonn nga ama daal sama yaakaar tas na dem naa fu ne faj na ma def na ne est-ce que du ma dem ci maam man yi ba xam bu fa demee aman daal dama dem fu nekk yow laa yaakaar sama feebar bi nga koy wax waaye da ngay gis ne bu defee ba sonn du wér yaakaar ci yàlla yaakaar ci yàlla allahumma anta shafi la shafi illa anta wala shifaa illa shifaa allahumma shfini shifaan la yughadiru saqama allahumma yow yàlla la shafi amul kenn kuy wéral illa anta ku dul yow wala shifaa amul genn ku wér illa shifaa ko lu mooy sëg wér wala lu mooy sëg wéral yàlla yàlla ma wéral loolu mooy yaakaar yàlla kon yi ci gën a fés mooy loolu nga ne wa iyyaka nasta'inu yàlla yow it yow dong la ñuy dimbali ko maanaam iyyaka na'budu yóbbaale woon na iyyaka nasta'inu parce que al isti'anatu ibadatun waaye isti'anatu dafa foor bañ génnee ko ci biir ibada bi loolu la arab di wax dhikrul juz'i ba'da al kulli maanaam ba mu tuddee woon na'budu ensemble woon na foofu isti'ana waaye mu am solo mu génne war ko tudd isti'ana mooy sàkku ndimbal kon ci looy sàkku ndimbal rek yaa ngi koy jaam moo tax jaamu yàlla ni mu jafee ñu bëri dañu yaakaar ne jaamu yàlla lu yomb la julli gi moo yomb ak koor gi waaye sa xol sa xel sa lépp wékku ci yàlla yi kottu kese yaakaaru ci kenn ku dul moom rek ngay dimbali ko moom rek nga koy sàkku doo ko diis doomu aadama ci yàlla kott rek ak a jafe ak a jafe moo tax sa loolu su wéree rek sa diggante sa borom lépp wér na moo tax ñu ne alquran saar bi ci ëpp solo mooy suratul fatiha suratul fatiha aaya bi ci ëpp solo mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy lu ëpp solo ci biir alquran lépp alquran yi loolu dong lay firi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alquran ba mu jeex aaya boo fi jàng da lay waxal lan mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wala mu lay wax ñi doxal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lan la leen yàlla fayee wala ñi ko doxalul lan la leen yàlla dumaayee alxuraan yëpp yàlla nga ko tënk ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow dong la ñuy jaamu yow dong la ñuy dimbali ko kon soo bëggee la nga waxoon ci alhamdu ji wér il faut sa jaamu nga defal ko yàlla kese sa dimbaliku nga wékku sa xel ak sa xol ci yàlla kese léeg-léeg nag ndeysaan nit ki doomu aadama li ma la wax léegi rek yàlla da koy natt di xool ba xam dana daw wala du daw ba xam dana wuti ci leneen wala leneen wala dana wuti ci keneen wala keneen waaye foo demee da nga gis ne yàlla rek a fi nekk ndax fa ngay jublu sax da ngay dem fekk fa soxlay borom yoo xam ne yow sax est-ce que indi nga fa soxla bu toll noonu yow kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu mën nañoo taxaw ci suratul fatiha ji ñu fexee insha allah taala àllarba suba la mais alxamis ñu yeggali ihdina siratal mustaqim mais daal nañu xam ne suratul fatiha saar bi gën a màgg ci alquran la kàddu gi mu njëkk a ubbee mooy alhamdu li muy firi mooy sant goo xam ne li tax ngay sant ki ngay sant jëmmam moo sell kooku du kenn ku dul rabbil alamin kooku du kenn ku dul rahmanir rahim kooku du kenn ku dul malik yawmiddin kooku nag moom dong moom la ñuy jaamu kooku nag moom dong la ñuy sàkku ndimbal li ma wax lépp boo ci xamul loolu doomu doy na léegi nag soo ko xamee nag mu des pratique bi moo am solo soo nee yàlla yow dong yow la ñuy jaam yow dong la ñuy dimbali ko génn di dimbali ko ci leneen wala di jaamu leneen vraiment loolu wax dëgg amul solo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu ñor yàlla mi la bind la lu ñor yàlla mi ma bind la lu tax mu ñor ko ak lu koy wane mooy xoolal lim lay répété loo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in par jour bu nekkee da ngaa julli sa farata kese 17 rakk la 17 rakk yëpp da nga wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boole koog nag diine l'islam looy wax il faut mu am suratul fatiha presque
looy def il faut mu am suratul fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kon affaire bi simple lu la yàlla di répété loo chaque jour 17 fois par force mooy julli farata yi soo ci booleeg safa witar yeeg ñaari rakkay fajar yeeg say ñaari rakk yi ngay jiital ci jàkka ja yi ngay julli soo pare yooyu moom après soo pare 30 ba nga juddoo ba tey nag nga am 30 ans chaque jour nga wax lu ëpp 30 fois iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te nekkoo ci loolu pertement la kon yàlla nañu yàlla tënk ci biir iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla nañu yàlla xiir ci xamal ñu boppam bañ a jaamu lenn wala kenn pour yàlla lu ñu mënti dal yàlla wàññi suñ xol yi ak suñ xel yi ba duñ dimbali ko kenn pour yàlla. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها